jërë ngeen jëf mbokki internet Allo Sénégal Ousmane Sonko 55 jours a ngi nii génnul këram doxul mbokk demul yitte ñëpp xam nañ ni metti na ñu tëj ko ci këram boobu ba léegi waaye tey la lépp di leer gis nañ Maître El Hadji Diouf mu génn déposé candidature am gis nañ ki nga xamante ni moom mooy Mame Ngor Diazaka déposé candidature am mu mel ni Sénégal dañ ko bëgg a jàppee parc an boo xamante ni ku nekk day ñëw rek bëgg koo jiite loolu lépp tax nañu déplacé wu ak actualité li xew ci biir Sadio Mané problème am beeg coowu Sénégal bi Sénégal dafa bëri ay coow yu fi ne tax ñu déplacé wu ñëw ba Thiel jolof yi tey yaakaar naa bu ñu gisee jëmm ji dinañ ko xam def na fi lu ne ci xam-xam def na fi lu ne ci aada waaye tamit def na fi lu ne ngir jariñ ñi ko yaakaar jëmm ji jaratul ñu leen koy présenté ndax yaakaar naa suñu waxee tur bi di ngeen ko xam Sadi bu baax du guléet ngeen koy dégg ndax ñi yàgga dox yàgga dajeeg sëriñ xam nañu ko ci faj aajo xam nañu ko ci miracle xam nañ ko ci kéemtaan yi nga xamante ni mi ngi ko daan faral di wane lu baree bari sax waaye tey nag dañ ko fekk ci ci makkaanam ci diwaanam ci dëkkam ngir waxtaan ak moom génne ko ci internet bi ne ko li ngay def faw ñu fësal ko faw ñu bëral ko ndax faw ñu woon sénégalais ne xam-xam am na ba tey faw ñu woon sénégalais ne cosaan am na ba tey waaye faw ñu woon sénégalais que ni njariñ fa mu ne woon ku fa daj la muy daj ku daj la mu jar xam ne njariñ am jar na ko sëriñ bi dañoo ñëw seet si ko ngir waxtaan ak moom itam ci actualité wax naa leen actualité yi xew léegi waaye dinañ waxtaan ak moom ci yeneen ak yeneen yi gën a xóot ci mbir mi balaa boobu dañ koy bàyyi moom suñu sëriñ bi sëriñ Sadibou ba mu nuyu mbokki internet yi nga xam ne ñoo koy seetaan Thierno bismillah. asalaamaaleykum waa Allo Sénégal maa ngi leen di nuyu. di leen ñaanal tamit. di kontaan si yéen. déplacement bi ngeen def. jógee fi ngeen jógee ba yegg si fii. ngir tamit bëgg maa laaj. waaw. ngir tamit bëgg ma won nit ñi tamit. waaw ci sama cadre liggéey. waaw loolu tamit amul lu may def tamit lu dul di leen remercier. surtout yow Lamine. waaw gis nañ coono yi ñu ci daj waaye sant yàlla sëñ bi dañuy faral di wax ku ni pël wax fas ku ni pël wax reen waaye ku ni pël wax jat pël lu muy tuuti mën naa damm nit ci fas wala ci jat sëñ bi damay njëkkee ci sunguf tey waxtaan bi sunguf yi nga xamante ne fekk naa ko fi mu bari lool nga ciy liggéey yu yéeme yi est-ce que mën nga ñoo wax sa digganteeg sunguf ak li ngay liggéey ci sunguf. waa sëñ Lamine laaj nga ma foo xamante ni tamit am naa lu bari lu ma la fa tontu. parce que nit boo ko laajee lu mu xam rek. yaakaar naa ne buy tontu du dër. waaw parce que sunguf moom. am xam-xam ak an xam-xam bokkul. waaw an xam-xam. waaw da ngay ñëw an. waaw am xam-xam nag dafay am rek foo jëfandiku nga am ko. est-ce que waaye ñun dañ ko an lu ñu li xam. dañ ko an. kon an sant yàlla. waaw ñu téye ko fekk ko sunu maamaati maam tamit. waaw waxuñu nag mun nañu lépp. ndeysaan waaye sunguf moom. wax dëgg fa yàlla am na luñ ci mën. mun nañ ci luy lore. mun nañ ci luy defar. dégg nañ ko jaloore yi. ndax booy bi ngay dugg si. waaw gis nga nag yi. waaw gis nga xar yi. waaw loolu yëpp xam-xam la. xam-xam la. xam-xam la. te dañoo judd rek gis loolu. waaw nekk ci. ñu ngi siy sant yàlla nag. ndeysaan xam-xam nag mu ngi fi ba léegi. waaw mais sunguf dañ ni moom moo gën a gaaw ndax jat am na fas am na yéenay liggéey ci alxuraan yaa ngi liggéey ci lépp macha allah fànn xam-xam yi mais li tax ma njëkkee ko gis naa ni boobu ba léegi yow foo toogee yaa ngi naan jottali ma sunguf see jottali ma lee sunguf si dafa mel ni moom nga gën a sawar yow. waaw xam nga lu tax sunguf si ma sawar si. ñoo toll si jamono boo xamante ni maandu yombatul set yombatul. dëgg la te alxuraan dafa bëgg lu set. waaw mënoo laq si alxuraan tuur ndox mënoo laq si ginnaaw jax ka tuur ndox. déedéet waaye mën nga laq si ginnaaw garab tuur ndox. waaw wala nga dem puus. nga dëgg de. waaw nit ku nekk ak sa yaram lu mu laaj. ñu bari nag ñu ngi jëflanteeg ay sëriñ ñu naan gisuñu mais dafa fekk jaaruñu méthode bi ñu war a jaar. dëgg la.
waaye nit ku jaar yoon bu war jaar fu mu jëm waaw bu soobee yàlla dina yegg wala ñu fekk ko mu ngi daanu ci yoon bi suñ koy wëri duñu dinañ xam fu ñu koy wëri daal waaw kay xam-xam mais ubbeeku gi ngay def ci sunguf man de ubbeeku moom dañ naan ci xelwa ak alxuraan ak mais ubbeeku ci sunguf boo xam ne da nga koy laal mu ubbi la waaw xam nga alxuraan mun na lu ne waaw mais est-ce que alxuraan lu mu lay wax yow mii yaa ngi koy jëfi déedéet garab nag faarewul loolu day dóor rek mu jàll waaw gëmmu dóor waaw garab faarewul loolu garab à tout moment soo ko joxee li nga ko war a jox rek mu jox la li mu la war a jox jeex na loolooy garab te jamono bu ñu toll nii allahu alam yàlla moo xam bariwul kuy alxuraan du jëriñ parce que nit ku jëfewul alxuraan mënul jëriñ déedéet mais ci jat yi jat am na façon jat ndax fi nga toog rek mën nga fee jat téeméeri jat yoo xamante ni benn du ci bokk ak moroomam ci jat yi nga xamante ni saalaani waalaani leneen ak leneen yi nga xamante ni yéen a ngi koy dem ndax bu ñu nee jat rek pël xel day dem ci pël waaw xam nga pël waaw pël dafa juddu ci yooyu xam nga boo nee saalaali muhammad waalaali muhammad indi nga allahumma salli ala sayyidina muhammad waaw laa ilaaha illallah pël dafa judd rek nekk jullit amul pël du tuubee waaw kon yu bari dafa am fu mu ko jëlee depuis Égypte waaw depuis sunu maam yi nga xamante ni ñoom lañ doon wax isrien jéeri isrien waaw xam nga waaw ak bu ñu séddoo yëkk bi ñu doon wax tooro yooyu moo indi ay fóotu tooro fóotu jàllo dafa am yooyu ay xeeti jat la daal ma ni waaw mais ma ni jat saalaali muhammad bi ngay wax saalaali muhammad allahumma salli ala sayyidina pël buy jat dina wax bismillah waaw saalaali muhammad wàll yaa xam nag loo ciy teg waaw bismillah sigi batu rahman sigi batu wala yaa xam yow loo ciy teg mais daal bismillah bi moom dina ñëw jat bi wala bismillah mais jat bi tiisi àllum tiisi ànd bee ji àllum bismillah man mii kat li may di def dénk naa ko sunu borom dénk naa ko yonente bi après nga topp li si liñ siy topp mais dañ ne jat bu ko borom dóoree ba tëf li muy tëf li mooy bal ba tàkk na mooy li mu bëggoon am na ko waaw dama nii la gis nga jat waaw ak sunguf waaw amul loo ci mënul def laay te lépp lu ñuy def fii dañ ko fekk waaw dara lañ ci créé wul déedéet fii waaw nit lépp lu mu def fii amul lu mu ci créé def ko fekk bi nga fekk nag soo ko toppee rek nga topp tarage ni nga ko fekkee waaw lépp loo ci def yàlla da koy ànd waaye nag boo ci bëggee yokk leneen lu ci bokkul rek yow doo gis résultat sëñ bi fas bu ma jógee ci jat damay ñëw ci fas ndax dëkk bi ñëppay fas dëkk bi da ngay romb maire yi sax am nañu tëf di tëf fas ci fas gi nga xamante ni yéen lañ koy bàkkee pël fas dëkk bi ñëpp a ngi fas nag xam nga fas dafa bari ay qualité waaw am na lu ñu naan addint xale bu bëggee sax boñ day daal di feebar dañ koy fasal waaw loolu yëpp zaaru fas la waaw nit bu boñ a méttee dañ koy fasal waaw loolu yëpp am méthode fas dafa am matière fas yaa ngi dégg waaw am ñoo xamante ni tey bëgguñu seen doom kenn yegg ci moom dañ koy fasal takkal ko fas bi kenn du yegg góor bu yegg ci moom du nekk am ñoo xamante ni seen bopp day tuuru bopp bi di métti rek nga natt bopp bi fas ko loolu yëpp cadre fas la waaw am ñoo xamante ni da ngay bëgg boole nit ak nit nga fas ko ci noob ci noob waaw ndax loolu yëpp waaw cadre fas la li may wax nii ñu xam fas xam nañ ko mais ku nekk ak fi nga jëm xam nga nit mënul boole xam lépp déedéet nit ku nekk am nga sa don waaw kuy fas yax am na ñoo xam ne dañuy jat yax da ngay dàmm ñu indi bant ñu koy jat ñu dàmm bant bi ñu jat boo bant bi jub waaw sa dàmmin mu wér waaw loolu yëpp ay don la doole boo xam te suñu borom moom moo ko jagleel nit ku ne waaye ñun fas yi ñuy def boole nit ak nit mooy noo yooyu yëpp mu ngi fi jeetet mais sëñ bi dama laajte def sama gëstu gu ndaw bi ma duggee ci dëkk bi ñu ni ma Cerno de li mu sawar
pour def ko mën na ni sax du ci laaj nit dara mooy boole njaboot maanaam nit koo xamante dafa ragal perte soxnaam nit koo xam dafa ragal perte borom këram nga boolewaat kër gi moom neexaat sëñ bi. waaw xam nga gis nga nit lépp loo def su fekkee da nga boole ay nit rek jaamu yàlla la. waaw. ndax nit buggul fonde famille ba si yàgg mu tas. waaw muy soxna bu doon jóg ak di daanoo ak jëkkëram ba si yàgg jëkkër ji bëgg ko béet di bàyyi foofu njaboot yi bëgg ko. jëkkër bu commencé woon ak soxnaam tamit ba si yàgg soxna si bëgg dem bàyyi ko bëgg ko kenn gis nga nit balaa ngay mën a def dara nga xam. nga xool sa bopp. dëgg la kenn bëggul ko ko taraay yi kenn bëggul ku ko taxalee ko njabootam loolu moo tax tout le temps man suma doom. yàlla may na ma ci loo xamante ni boole nit ak nit. waaw loolu yàlla may na ma. waaye dij njaboot nag dëj njaboot maanaam ñi nga xamante ni seen njaboot gi déggalu leen seen njaboot gi day dem. loolu tamit il faut nit boo amee say njaboot da nga leen di teel a waajal. ok nga jóg si ñoom nga farataal leen balaa ñuy def leneen. waaw kay. mais ñu bari dañuy bàyyi ba musée ba am. ñu nañu doog a jóg. maar de boobaa nag day sonn. déet baaxul. waaw mais da ngay ñàkk sa kër avant dara di xew. waaw muy sa soxna même sa soxna da nga ko war a teel a ñàkk da nga si war a teel a ñaanlu avant dara di xew sa jëkkër tamit nit tamit ak jabaram noonu la. oh sëñ bi yaa ngi ci El Jolof. dëgg la yaa ngi ci àll bi mais xam naa du ñàkk nga xam ci wàllum këyit ndax am na ci ñoo ciy jëflanteel waaye jafe gi mu jafe laa la bëgg a wax te ni nga ko yombalee boo génnee ci dëkk bi jafe na fi ndax bëri na sëriñ yoo xamante ni bëriwuñ ci résultat comme yi ngi ci am comme ni nga ko yombalee yow bëri na sëriñ yoo xam ne mënul yomb ci ñoom sëñ bi wàllum këyit ñi ne bitim réew bëgg a ñibbisi. xam nga Lamine dara jafe bu ci àdduna kër àdduna. micro bi lu la jafe rek. waaw da nga ko yorul. lu la jafe da nga ko yorul. waaw mais àdduna dara jafe bu fi dara compliqué parce que li jafe nit moom moo ko yor. waaw yàlla moo ko jaarale si nit. waaw mu jox ko. waaw jaamu yàlla nag du julli ak woor. du julli partagé la. loo tànnee sa moroom nga jàppale ko. mais ku nekk si bu yemoon si lu mu mën àdduna bi day dox. dëgg la lu wér nga wax. lu yomb la bu ñu jaaree fi ñu war a jaar ku bëgg am kayit da koy am. ci yoon bi la war a jaar rek. waaw yoon bi muy wàllu ñaan bi dafa am yoon. ñaan bi dafa am yoon dafa am fooy jaar ñu gëstu sa mbir xool lan moo la tere loolu. ñu xool li ñu war a def ñu defal la ko. waaw nga am li nga war a am. waaw. seet. yàlla nag day bëgg nit kuy góorgóorlu. dëgg la góorgóorlu nag du nekk yaafus du lu ñëw nga ni baaxul. da ngay def effort. di kërti di xool fooy jaar. ba yàlla woon la yoon. yow bi nga bëggee ñëw fii pour nga gis ma da nga def effort. waaw. il faut nga def effort nga dem def déplacement jënd essence taal sa oto. wàccaat sa oto laajte jël ay saret ba ñëw fii. waaw effort la dëgg la. léegi nag waaw si effort boobu lay yàlla di dimbali woon la yow tamit koo xamante ni moom mooy jagleel sa mbir. mais sëñ bi wàllum këyit sensible na te xam nga yoon bi yaa ngi ciy dimbali ñu baree bari mais damay dikk ci faju am na ñoo xamante ni seen problème lenn la muy wàllum néew kàttan te mënuñ koo joytu fenn faw ñu dajeeg sëriñ bu ko mën dëgg mu génne leen ko te wax dëgg yàlla gis nañ fi sunguf gis nañ fi reen gis nañ fi yoo xamante ni xel dal na ni dina faj néew kàttan. waaw xam nga feebar boo judduwaalewul. waaw mun nañ ko faj. boo judduwaalewul. waaw bu la dab. waaw mun nañ ko faj. ba ci néew kàttan. néew kàttan mun nañ ko faj néew kàttan nag dafa am. ak télé. nañu xàmmee ñaari yooyu. néew kàttan ak télé. télé mooy ku munul jéem dara. waaw kooku mooy télé. mais néew kàttan mooy koo xamante ni moom dina def effort mais effort bi du yegg fu mu war a yegg. waaw kay. foofu te il faut nit ñi. di ko xam. télé dina jël diir buñ koy faj waaye néew kàttan moom wax dëgg fa yàlla loolu dafa mel ni nit ku manqué tuuti rek nga yokkaat ko. waaw mu dem yoonam. waaw mu dem yoonam. mais télé daal mooy gën a xaw a jël temps tuuti. waaw macha allah. ah yaakaar naa mbokki internet yi bég nañu ndax tey 100% xam-xam laa leen indil
pël pire laa leen indil kang fóore pire laa leen indil koo xamante ni xam na aada xam cosaan sëñ bi damaa bëgg a dem ci actualité sama xel dem ci aada ak cosaan ma gis nga teg leket goo xamante ni mun naa ni sax leket bi lim la gënal bëri na. waaw li nga ci wax nag ci leket bi laa bëgg nga wax ko ci écran bi. waaw leket bi xam nga boo ko xoolee. waaw. leket bu yàgg la. bu yàgg la waaw. presque moom mag. boo xoolee lii lu yàgg la. waaw. ba ren loo xamante ni lépp lu ñuy liggéey ci biir leket bi lañ koy liggéey. ci biir dëkk bi. ci biir leket bi lañ koy liggéey. bëri na looy liggéey. waaw ci biir leket bi lañ koy liggéey leket bi boo xoolee ci àll bi rek lay nekk parce que li ngeen ñëw moo tax xale yi mel nañ ko indi. waaw leket bi man mënuma la wax fii la jóge waaw. parce que dama ko fekk rek. waaye nag wax nañ ma sirri yu ci nekk du lépp la ñuy wax. waaw am na lu ñu doon mën a wax. voilà te lee nañ ko denc. ni waal pulaar wax nag wanaa andi foofu faali foofu. kon wanaa andi foofu déj foofu. doo xam lépp wax lépp. waaw mais doo xam lépp tamit nëpp li xam lépp wax lépp tooñ la. waaw xam lépp nëpp lépp tamit tooñ la. sëñ bi ci tooñ googu la ñuy jàll ñëw ci actualité ki ñu tooñ. wala ñaar ñi ñu tooñ mooy Mame Goor Diazaka ak Maître El Hadji Diouf ñi jàpp ni jamono ji ñoom war nañoo mën a jiite réew mi. kan mooy Mame Goor Diazaka. benn waykat la goo xamante ni. bërki démb Ndiaye bi mu tëggee concert kenn ñëwul woon. waykat la mu ni day jiite réew mi. waaw. ah réew bi moom boo ko bëggee jiite. waaw. xam nga nit mën na avant jëf. wax la. waaw. waaye est-ce que jëf ji dina am est-ce que dina ko jiite parce que luy tax mu jiite réew mi nit yi la. waaw. nit yi buñ ko nangulee rek mu jiite. kan moom Mame Goor sëñ bi nag jàpp nga ni waykat dina jiite réew mi nii koo xamante ne leeram na dafa moom leeru. naan jiite réew mi naan nit buy jiite réew naan lay def. day dem élection gagné. bu demee élection gagné du jiite réew. déet kooku est-ce que dina dem sax élection. allahu alam dégg xam nga man dégg ma laaj. waaw ma delloo la laaj bi. waaw. nit buy jiite réew nan lay def. dem élection. bu demee élection gagné nag nan lay def day jiite wala du jiite. ah Mame Goor de du ma jiite man. léegi sëñ bi Maître El Hadji Diouf ndax gannaaw Mame Goor Maître El Hadji Diouf jug na moom it ne day déposé candidature Maître El Hadji Diouf xanaa xam nga ko. xaw ma ko dégg naa ko. waaw xam nga bëgguma dugg ci gaa yi bu baax. waaye daal lu ma la munti wax. waaw. réew mi moom sunu réew la. dëgg la. lu tax nit di jiite. waaw. ay nit ñooy booloo jox la nga jiite. waaw. ku ñu joxul nag doo jiite. déedéet. te képp ku ñu jox yàlla moo ci ànd ba pare nit ñi doog ci topp. waaw. suuf moom ma wax la. waaw leneen tamit xaw ma ko ci. mais ki nga xamante ni jamono ji mën nañ ni moom mooy leader opposition bi moom la yaakaar ne 2024. buñ demee élection balaa midi ñëpp nee nañ dafay gagné muy Ousmane Sonko waaye 50 jours 55 jours a ngi mënta génn buntu këram bi sax moom it. waaw xam nga dama ne la lu dul jàmm moo ko gën. dëgg la nangu naa. jàmmaay lépp. nangu naa. te nit bu fekkee tamit jàmm moo la tax a jóg defal jàmm te ñun ñëpp ñoo bokk réew mi. ku nekk nañ ko jox ak xam. daal loolu. waaw loolu xam naa ko. mais nag kuy jiite ak ku dul jiite. waaw ah. waaw. foofu moom mu ngi si su loxo suñu. mais Ousmane Sonko dafa génn bërki démb def concert casserole maanaam bruit yu bëri yooyu noonu. ñàkk yegg na fi waaw. léegi li ñu jaaxal mooy lu xonq li mu sol def di tëgg ak yooyu noonu. nee nañ baaxul ci nawet baaxul ci njiitu réew baaxul ci dëkk coow li daal jug na ci. waaw xam nga tëgg. waaw musul baax ci nawet. dëgg. bu juddoo ba léegi. waaw dañ doon foo mais dañ doon bàyyi ba nawet jeex ba dugub ñor nga commencé nit ñi di foo di def ay làmb. bu nawet doon jub si dañuy tere ku tëgg. waaw nit nag ku nekk ak luñ la déey. ku nekk ak loolu sa sëriñ ñeemeloo. yaa ngi dugg ci débat bi. waaw ku nekk ak luñ la di xam nga dañu nii nit suñ la déeyee rek ku la ngem. boo ko wóoloo rek lu mu la def loo nga def. waaw gëm nga ni kon gëm la rek. kon gëm nga ni Ousmane Sonko dañ ko def loo. gëm la rek. naam loolu lañ ko gëm loo. mais daal man. waaw man suma xam-xam ak suma cosaan nanguwul tëgg nawet.
nangul tëgg. waaw nanguwul. bruit bu dajale bari ay weñ di kii. bëgg ko mais. moom mun na am tamit si wàllu mystique am. waaw laaj na loolu. wala si wàllu aadaam laaj na loolu. nit ku nekk daal ak. nañ ko nangul daal. waaw nañ ko nangu rek parce que même nit lu muy def dañu ne ay waay boo gis jàmm waay la. xam nga yow médecin. nit buggul feebar. waaw. nit buggul am problème suma maam wax na ma. mu ne waaye sëriñ buggul jàmm ku bëgg ku am problème rek la bëgg. sëriñ. waaw médecin tamit noonu buggul toujours day bëgg malade te nit buggul feebar. waaye àdduna noonu lay doxee. ndeysaan. àdduna si complication lay nit ñi di yeewoo. si jaaxle ngay régler problème. te yaakaar naa jàngat nañ waaye sëñ bi Sadio Mané doomu Sénégal bi bu ba léegi mi ngi am ay jafe-jafe demul coupe du monde ba mu jógee ci coupe d'Afrique bi jëlal ñu CAN bi ba léegi dafa am ay jafe-jafe demul fële ñu naan ci coupe du monde bi am jafe-jafe biir Bayern ba ñu sanctionné woon ko jamono ji Bayern jaay na ko sax beneen club. waaw xam nga ni lépp looy def ci kër àdduna. ñii ne nañ cat la ñii ne nañ dañ koo liggéey ñii ne nañ leneen ak leneen. xam nga àdduna moom soo fi nekkee. ñii dinañu bëgg ñii dinañu bañ. waaye nag Sadio Mané fu mu toll ci àdduna bi tey. waaw bu sàgg ne booy la miñ di ko téye sëriñam nax na bu fekkee am na. ah. waaw. sëriñam nax na ko. waaw. ndax lan. waaw xam nga tamit Sadio Mané fu mu toll tey ci àdduna bi. waaw. bu ñu naan cat moo ko topp wala lamiñ wala nangam. sëriñam nax na. kon nañ gën a jug ci moom. waaw xam nga nit moom moo jug ci boppam xam nga yow li ngay kërti yow la. waaw concerne. waaw waaye yow yaay xalaat man li may kërti yëpp ana sama njëriñ bopp man. ndeysaan. nit sa njëriñ. waaw mooy nga wér nga tal ko nga tal kërti nit bu soloo sangu ba set lekk ba suur def ko tal. waaw. waaye boo amee ay tolof doo tal loolu kon balaa may tal leneen ma tal sama bopp d'abord. te mais bu dul Sadio Mané sax équipe na Sénégal bi xaaj bi ñëpp am problème Edouard Mendy dem na keneen ak keneen dem na ba Pape Guiss wax bërki dem moom mujjee am ay jafe-jafe biir clubam est-ce que du Sénégal équipe bi ci jëm boppam lañu bëgg a yàq. ci wàllu mystique en tout cas daal man moom benn mbir ma wax la ko Sénégal dañoo naqaree jiite. dañoo xeeb seen bopp. ndax am nañ lu ñu mësul am te si der bu ñuul lañ ko amee. dëgg la entraîneur bi nit ku ñuul la indi na fi culture. mais coow day am si biir ku nekk naa non du moom moo fa waroon féete man maa fa waroon féete. te yàlla nag lu mu nangu. dëgg la na nit nangu rek. waaw am solo dafa am loo xam boo bëggee noppal sa bopp nangu sa bis bu ñëwee rek nga kii. macha allah mi ngi noonu mbokki internet Allo Sénégal tey ci diggu àll bi Thiel Jolof. tur bi nag looloo tax dama ko fàtte ndax coono gi ñu daj ci bi ñuy ñëw kërti dugg yéeg wàcc làcce ngir rek jàkkaarloog jëmm ju tedd ji ndax ñu ngi ko doon dégg boobu ba léegi ci àll bi ñu ngi ko doon dégg ci sous région bi ñu ngi ko doon dégg ci yeneen ak yeneen toj na sous région bi toj na àll bi toj na sax dëkk yu ndawaan yi nga xamante ni jaar na fa ndax xam-xam ndax njariñ waaye nag ndax aada ak cosaan gi nga xamante ni mi ngi koy dekkilaatal muy wàllum fas wàllum reen wàllum jat bu taxawoon tey di la jatal ay jat balaa pare defal la ci ay kéemtaan yu yéeme am na yoo xamante ne mënuñ koo wax am yoo xam ne mënuñ koo wane waaye ku fi ñëw xam ni aada ak cosaan ba léegi am na fi Thierno lan ngay tàggu mbokki internet yi nga xam ne ñoo la doon bàyyi xel fii ci Allo Sénégal. rek mooy jërëjëf waa Allo Sénégal maa ngi ñaanal tamit mbokk yëpp jàmm. di ko sakkuwaat si ñoom. ndeysaan. di ñaanal waa bitim réew. ak biir réew mi di ñaan yàlla na jàmm sax Sénégal loolu daal laa leen di wax. jërëjëf kontaan naa. mi ngi noonu mbokki internet Allo Sénégal ñu ngi leen di jaajëfal di leen jox dig daje ëllëg seen beneen émission jërë ngeen jëf.